ministre de la promotion professionnelle et de l'emploi. Ça va faire machallah moom lay seet. Très grand docteur. Ça va faire machallah mu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy monsieur Dame Diop ministre de la formation professionnelle. ay ca mu ngi noonu. ministre ngi doon di ñëw. ministre de la formation professionnelle et de l'emploi. mu ngi noonu monsieur Dame Diop. mu ngi ànd ak ki nga xam ne mooy docteur Amath Niang. président de la République. maa ngi délégation bi nga xam ne mooy Abdou Aziz Bassène Bass. du siège magnifique parce que ci biir ñu réalisé ko. nee naa ko monsieur Dame Diop mu ngi noonu. délégation bu riche bu mu àndal. Monsieur Dame Diop, ministre de la formation professionnelle et de l'emploi. Il va faire machallah. waaye tamit maa ngi gis mu ngi nuyu ki nga xam ne mooy ay barakam yi. maa ngi gis mu ngi nuyu ki nga xam ne mooy Serigne Habib Kandji. maa ngi gis mu ngi nuyu ki nga xam ne mooy Mame Thierno Kandji. te bu nekkee ñu ne suñu askan wi. te ki nga xam ne mooy Boy Penda. Première fois mu woote journée de réflexion à Dakar à l'hôtel Mamour pour la première fois ministre nekk yaa bari nañu mais moom laa ma sa gis loolu ma def ko avec toutes les parties prenantes de la région bi ñu ko liggéeyee masque yi ku ne xam nañu région bi Sénégal yëpp Diourbel moo ci daal parce que li ñu doon wax lépp Diourbel kay Diourbel ñoo ko complété ñu wax ñu jël symbolement ni Diourbel moo ci man doy na seen xol kon jaagee jëpp déjà li koy ñaareel ci mercredi mooy dem suñu tey Ngom wax na ko léegi ñu nga Ndafal la mu def pour les secteurs artisanaux dimbali ko menuisier yi seet na xool kuy dul ci àdduna parce que machine bi daal 11 noonu jënd ko jox ko ay artisan nii kon bëgg naa ko lu jaaree dimbali na ko yàlla na yàlla aw xanam lii muy wut yàlla ko yàlla suñu kaa fekk yàlla ko yàlla ñu wax mu del si tey jii ñu dañu woote parce que nag moom amul lu ñu jëfal rek man sëñ bi laa ne lu ma gërëm ko dem daal waaye bu ma gërëm ma demoon daal gërëm. monsieur le ministre di la wax ni la lii mooy fédération des tailleurs ñi fi teew mooy gis nga ko ay ndaw lañ ay xale yoo xam ne ñu mën seen métier nekk fii ci Diourbel di daan seen doole tey ñu ñëw taxaw bëgg la jàppale incha allah le 23 janvier élire la def la maire de Diourbel ci kàttanu yàlla. bon bu loolu weesoo dañuy wax monsieur le ministre donc tey bis bi suñu soxna yi nga xam ni mooy jigéen ñi nga xam ne aussi ñoom lañ bokkal fédération bi ñu ngi nii toog macha allah def sañse yi ñu bëgg ngeen tàcc loolu ñoom it kenn demul ñu des ñu bokk ci fédération bi. te soxna Ndeye Diaw du suñu jigéen macha allah moo ko jiite soxna yooyu bu ñu paree ci loolu monsieur le ministre tey li nga xam ni moo ñu boolee fédération bi nag li ko lëkkale mooy 11 GIE ñoo ci nekk. bon ñu ngi amoon le 6 avril 2019 ñu ngi defoon suñu assemblée générale bi ñu ko defee ñu formé suñu bureau jiital suñu président macha allah Sele Ndiaye mu ngi nii toog moom it aussi suñu frère. waaw bureau bi aussi dafa am lu ko composé. ñu organiser lii pour teeru la di la wax ni. du samay kaddu fédération bi la tey dañu taxaw takku ànd ak yow incha allah ci kàttanu yàlla loolu la ñu décidé mais dinañ la wax li nga xam ni mooy suñu mbébét ñun ak li ñu bëgg te yow lañ ci yaakaar bëgg yi nga jàppale ñu ci parce que ñun aussi engagé wu nañ ànd ak yow le 23 janvier nga yëkkati sa loxo dégg wii ñu def la maire de Diourbel ci kàttanu yàlla di jaajëfal ñëpp nag képp ku fi teew ku ma lim ak li ma niwul donc di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Ministre Dame Diop, ministre de l'Emploi, de la formation professionnelle, de l'apprentissage et de l'insertion. ci turu fédération des tailleurs de Diourbel ñu jox ma kàddu bi ci turu benn muy sage di seen membre di conseiller di accompagnateur buy regrouper 11 GIE et pourquoi pas sax ma ne 12 parce que parmi eux am na ay sages yu ci nekk def benn collectif des sages ñu noonu sama ginnaaw
y a Isma Kane, y a Serigne Lo, Serigne Bassirou Dia, pour ne citer que cela, monsieur Barry aussi maa ngi lay nuyu. Donc ñooñu ñëpp ci GIE bi la nekk ci fédération bi la nekk. Man nag sama wax li ma ci gën a kontaan ci benn ma seetsee dañ ma ne ñoom dañ am benn projet bu la bëgg a soumettre. Projet bi ma gisee projet wu formation la ñun suñu secteur dafa xaw a tumuraan ci formation bien vrai que ñu ngi formé mais àdduna dafay dox lan nekkoon 10 ans wala 20 ans ci ginnaaw foofu nit ñi dañ ko weesu léegi ci jongante bu métti la nekk dans le monde parce que tailleur yi dañ koy wax wala artisan yi dañ koy wax dinaa la chaque jour ñu génne modèle bu bees. Donc ñoom bu ñu yëkkatee am xelum bu ñu amee xel ne dañoo bëgg am benn projet bu ñu lay soumettre mu nekk formation des jeunes dama naan kooku dañ koy saluer loolu parce que ñoom bu leen formé ba pare xëy na dañuy dellusiwaat ci ñun ñuy employé ñun ñooy ay employeur lu ñu bëgg a def dañuy former 200 jeunes gis nañ fay taxaw ñu ngi ci encouragé bu baax a baax di la wax ni vraiment gis nañ sa liggéey et je crois bien que aussi le président de la République gis na sa liggéey. ak jàpp bi nga jàpp. ñu bokk kook ay GIE yu nekk yu bari mais moom moomu ñu waxoon ne ñu booloo leen ndax si booloo lañ leen di gën a mën a jàppale ñu woote GIE yëpp booloo ko mu dugal ci loxoom lu mu mën mi ngi ciy dimbali mais li nu bëgg rek mooy ñu mu dolli parce que kenn du ne lekkuma mais dañu bëgg mu dolli ndax mi ngi liggéey beneen bi mooy Dame chance Diourbel la ministre bi mu yor portefeuille yi mu yor yëpp artisanal daf koy soxla di dellu siwaat rek ci jigéen ñi mais di sant jigéen ñi ndax jigéen fu mu nekk rek mooy développement di leen sant di leen gërëm di leen encourager di leen wax ne nañ leen jàppale suñu càmmin yi ndax nee nañ dooley jigéen góor waaye dooley saxaaraay. di sant yàlla bu baax di santaat yàlla bu baax di santaat yàlla bu baax maa ngi sant tailleur yi nga xamante ni nii en l'unanimité ñoom ñoo ma jiital doyloo ma teg ma ci seen kanam di leen wax tamit maa ngi seen ginnaaw pas maa ngi seen kanam mais maa ngi seen ginnaaw ci lépp loo xamante ni nii tey war nañ ci ànd liggéey pour jëmee le secteur de l'artisanat ci kanam rawatina tailleur mais nag maa ngi am njukkal bu mag bu may njukkal waa chambre de métier parce que xam nañ ñun ñooy ñan mais ñun tamit xam nañ ñoom ñooy ñan di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président Massamba Thiam mention spéciale parce que ànd naa ak ñun ci liggéey bu mat liggéey di wax ne monsieur le ministre maa ngi lay nuyu bu baax di la yóbbante ay nuyoo ci sama xarit suma doomu ndey le directeur de l'emploi Pa Modou Fall ministre nag boobaak léegi yaa ngi ñuy doole man ak yow de 2019 daje nañ Bamako bi nga ñëwee xam naa ne stand yëpp nga taxaw waaye fa ma nekkoon ca nga gën a taxaw ba am na kenn ku nekk fii ci ñun doy na ma seede muy Ahmed Waaj ñoo fi bokkoon nekk xam nañ bu baax fa nga tegoon waa Sénégal mais ñun waa Diourbel fa nga ñu tegoon la preuve a nekk mooy Kaolack fédération des tailleurs de Diourbel bâche bu toll nii lañ fa tegoon te 14 régions yëpp la mais Toulouse Diourbel rek moo fa doon flotté ba yaakaar naa ni tey bu ñu doon wax ndam la Serigne Mbuub ñëw na fa bi muy def kiyam foofu la ko defee liggéey bu mag boo ca def bi nga fa yónnee sa délégation enveloppe bu mag nga ñu jox boo xamante ni nii ñun tailleurs yi ñu ngi la ciy sant bu baax di la santaat bu baax a baax moo waral suñu organisation bi. le ministre may ñaan nga jàppale waa tailleur yi parce que mbooloo dina tuuti mais mbooloo mi dina am solo benn fii ay chef d'entreprise rek ñoo fi nekk bu fekkoon dañuy woote mbooloo moo xamante ni nii pour tëgg ak way la rek mën nañoo indi lu ëpp lii mais kenn ku fi toog mooy ñi commencé fii ci suñ jigéen yu ñaawul yii chef d'entreprise la góor ñii la même chose kenn ku ci ne am na ay emprunté mënoon na koo indi bàyyi ko fa kenn ku ci ne am na soxna mënoon na koo indi bàyyi fa mais dañ ne nañ leen wane suñ bopp nekk ci derrière le ministre Dame Diop pour jàppale ko ci élection yi nga xam ne moom lañ jublu parce que ragal pété day xañe wërsëg ñun nag monsieur le ministre fas yéene nañoo ànd ak yow ci élection yi ñu jublu parce que wax tamit dafay leer
nit ku nekk nam la def moo tax yow it nga am noo koy def monsieur le ministre ma lay waxaat encore tailleur yi am nañ ay soxla te kenn ku ci ne xam na ni secteur artisanat bi wala secteur informel bi Covid bi daf leen impacté laal nañu ñun ñëpp ñu lay waxaat parce que la répétition est pédagogique nga gën ñoo jàppale ci convention yi naam am nañu ci am mais daanu dajut suuf mais daal monsieur le ministre en grosso modo maa ngi lay wax ne la jàppaleel tailleur yi mais nag jàppaleel artisan yi mais rawatina tailleur yi ba formation yi ñu am ci def ay renforcement de capacité naam fa ñaw ba nekkoon jóge na fa waaye ñun tër yi tamit nañ dem vers ci formalisation ndax kat nag lu ñu ministre mën a jàppale lu mu ñu bëgg a jàppale te formaliser wuñ du sotti am na ci leen loo xamante ni bay ci say tànk nañ leen formaliser wu ministre nga jàppale ñu ci ay convention yi nag wax nañ ko xëy na suma secrétaire général muy Mansour Gningue liggéey na ci liggéey bu am solo waxtaan nañ bërki démb mu dem ci technicien bu ma technicien pour mu bindal ñu projet bi ñu waxee taux bu élevé dama ne ko ñun bu ñu bëggee ministre bi nañ leen wàññi suñu taux waxtaan ci ak le doyen Sogui Tine ndax tey bu ñu bëggee defal keneen la preuve bërki démboo Ndiaye la may menuisier yi machine demaat ci beneen ci suñu GIE defal leen dara bu ñu bëggee defal dara ñu nit bëgg a defalaat ñeneen ñi est-ce que duñ ne lañ doon wax naan ministère le ministre Dame Diop da ko bawaliser non man leen dañ koo teel a wax dañ koo yéex a wax kii bi muy nekk directeur 3FPT kenn ku ci ne xam na lam fa def waa Njaareem yépp nga fa région de Diourbel bi muy nekk directeur Dakar Dem Dikk waa Diourbel ñu baree nga fa kon nag liggéey bi mu liggéey yamale ko fii te li may wax ne en connaissance de cause laay wax daam ñu ngi lay ñaanal ci yàlla li nga bëgg yaa ko xam ci kaw bu la jigee yàlla na la yomb barke Cheikhul Khadim di la sant bu baax di la gërëm wax ne la fédération des tailleurs de Diourbel ñi ngi ci ànd ak yow pour mu leer ci élection yi ñu jëm pour soutenir la man nag de ma part personnelle je m'engage damay battre campagne parce que daf maa dugal ci ay listam kon nag faaw man ma battre campagne dañuy battre campagne mais laa wax man je m'engage. Merci monsieur le ministre kàddu gàngoor di nuyu sa xarit Serigne Lo bu Serigne Lo ak Serigne Lo ma nekk ginnaaw ak Mamadou Ndiaye ñu koy nuyu ak Khady Sène léegi merci beaucoup. merci Marcel. ndeysaan Khady Sène ak Khady Sène. soxna Khady. salaamaaleykum mbooloo mi. maa ngi nuyu ñëpp seen tur ak seen sant. di jël nuyoo bi jox ko suñu sëriñ bi ci jataay bi sëriñ As sama xarit sama sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziar di la yóbbante nuyoo ci sama waajur sama sëriñ Habib ak sëriñ Omar Tandian bi ñu nekk ci ëttam bi président Sélé jërëjëf ci occasion bi nga ma may ma waxtaan ak suma mbokk artisan yi di nuyu bu baax président Amath Niang di sama xarit di ko sant ci déplacement bi parce que fii ci ëttam la di nuyu aussi di ziar président chambre de métier président Massamba jërëjëf di nuyu waa GIE yëpp waa fédération bi di nuyu sama mbokk yi nekk ci sama gannaaw yëpp président Sélé jërëjëf wax naa ko yow ak fédération bi li ngeen def dafa rëy ci man yéen a toog xool dëkk bi am yaakaar ci man ne ñun fédération des tailleurs de Diourbel dañuy daje pour soutenir sa candidature ci mairie Diourbel élection ñuy jëm. loolu nag décision bu sori ci man la ma am ci mbégte lool wax nga ko léegi président ragal féete dafay xañ a wërsëg te suñu ànd bi man ak yéen du tey. boobu waxuñu woon waxu maire yi dañu àndoon rek parce que ñun ñëpp
dañoo gëm artisanat gëm Diourbel bëgg Diourbel bëgg a taxaw Diourbel liggéeyam. kon boog li ngeen def décidé nii tey ci ngoon wax ngeen ma ko ci téléphone wax ne dañ koy jëmbal ñu dajale chef d'entreprise yi wax ne yow yaay suñu candidat ci élection yi ñu jëm dinañ la jàppale. loolu nag aboutissement bu logique la parce que yàlla dogal na ne suñu ànd bi ma wax sànq jiitu élection jiitu leneen mais lenn rek laal ko muy intérêt artisanat muy intérêt Diourbel te suñ borom dogal ci mbaaxam ma liggéey ci artisanat ay at yu bëri balaa ñuy wax parti politique balaa ñuy wax may politique suñ borom moo dogal loolu président Massamba xam na li may wax chambre de métier bu nekk ci Sénégal taxaw naa fa liggéey ak ñoom jàppale leen defal leen ay formation defal leen ay mutuelle defal leen ay financement mais la suñ borom dogal ba président Macky Sall dénk ma secteur ma def ci la ma ci waroon def tey ma jox ko suma xarit docteur Pape Amadou Ndiaye bu Thiès waaye ma am fierté nag ci gunge bi nga xam ni artisan Sénégal yi gunge nañ ma ci liggéey boobu rawatina nag Diourbel à travers le président Massamba Thiam mais à travers aussi les organisations professionnelles d'artisans yu Diourbel parce que fu ma mas a nekk fu ma mas a taxaw soxla Diourbel gàccaaluñ ma parce que taxaw nañ en termes d'engagement mais aussi en termes de qualité du travail lañ doon def loolu moo tax ma wax que man wax naa ko barki démb ci tailleur yi wax ko ci menuisier yi c'est ma conviction forte que gëm naa ne Sénégal mënul développer sans artisanat président Macky Sall moo ko njëkk a wax naa ko keroog dafa ne dafay wax ci li muy wax programme 5-3-5 daf ci am benn bu am solo bu ñuy wax industrialisation mu ne ma bi may dénk secteur bi industrialisation tey doyen Diop wax na ko dëkk yu mel ne Turquie dëkk yu mel ne Chine dañ leen di wax parce que ñooñu dañoo sukkandiku ci seen artisanat tey pour dem ci industrialisation kon boog mënuñu dem industrialisation te dooleel luñu suñu artisanat moo tax président Macky Sall def ci koppar yi mu ci def ci volonté politique ba taxawal ministère boo xam ne daf ko déjee artisanat loolu nag man ci sama gëm-gëm dama ne Diourbel moo nekkoon démb locomotive de l'artisanat au Sénégal te li may wax doyen Massamba Thiam bi mën na ko seet ci ñaw ci tëgg ak ci yeneen parce que tey foo dem ci Sénégal waxuma ci Sénégal ci àdduna bi di nga fa gis doomu Diourbel boo xam ne fierté la ci wàllu artisanat mais particulièrement ci seen métier mooy ñaw moo tax ma ne artisanat Sénégal danañ ko jàppale mais particulièrement bu Diourbel dañ ko war a jàppale moo tax li ma ci def fan yi ak jamono yoo xam ni suñ borom dénkoon na ma ko lu ma gëm la sama conviction bu dëgër kon boog artisanat Diourbel dafa war a nekk saxaar bi nga xam ni mooy tirer artisanat Sénégal c'est la locomotive de l'artisanat Sénégal c'est ma conviction et que mën na nekk loolu moo tax ñu war ci liggéey pour que loolu ñu may wax ne artisanat Diourbel mooy nekk locomotive artisanat mën a nekk parce que macha allah soxna Ndeye suñu ñawkat yi suñu tëgg yi suñu mécaniciens yi suñu plombiers yi suñu artisans yi de manière générale yàlla may na leen xam-xam yàlla may na leen xarañte li ci des rek mooy encadrement engagement mais soutien mais surtout formalisation et formation moo tax président ma lay sant ci lii ngeen def parce que bokk naa ci ñi gëm parce que suñu borom nag mooy dogal waxoon naa li ma wax ni ëpp na ñaar fukki at suñu borom dogaloon ma nekk ci ministère bi ma yor tey ma nekkoon fa directeur de la planification et des ressources humaines may dajeek partenaires yi di ci xuloo bu metti ma ne leen man xaw ma lu ngeen mën a wax waaye gëm naa ne man formation professionnelle mooy mujjanteel lu yore Sénégal te tey suñu borom jox na ma dëkk te loolu moo tax ma ne man gëm naa ne artisanat moo yore suñu dëkk bi te loolu nekkul suñu gannaaw la nekk loolu moo tax ñun autorités locales yi seen yéene yàlla na ko suñu borom yeggale le 23 janvier incha allah suñu borom may ñu ndam ñu téye mairie Diourbel téye conseil départemental bu Diourbel liggéey pour le Diourbel mais liggéey aussi pour les artisans sama gëm-gëm mooy ne am na ay possibilités yu bëri pour artisanat waaye faw nag ñun autorité politique autorité locale ñu ànd ak acteurs yi ngeen nekk dem jëli ko indi ko loolu laa gëm moo tax président ma leen di féliciter ci document bi ngeen def parce que lépp lu ñu def rek li ko lal mooy formalisation mooy formation ñu am ay unités yu taxaw parce que gëm naa ne Sénégal ni ma ko waxee léegi Diourbel war na nekk usine boo xam ne mooy produit artisanal yoo xam ne mooy dem ci sous-région bi mooy dem ci àdduna bi yëpp mën na nekk parce que Diourbel tey jege na Dakar grâce à l'autoroute à péage
mais Diourbel moo nekk ci diggu Sénégal. Diourbel bokk na ci dëkk yi nga xam ne am na li ñu raar mooy ressources humaines de qualité mais am nañu espace pour mën a liggéey li ci des mooy suñu xarañte ñun te loolu lañu bëgg ñun suñu borom dëkkee dëkk bi ñu dox ci ànd ci ak yéen comme ni ma ko waxee rek du benn nit mooy defar dëkk bi ñun ñëpp ñoo ciy ànd dox ko wax ko pour que artisanat bi couturier yi de manière générale nekk la locomotive de l'artisanat au Sénégal. C'est ma conviction forte te incha allah bu ñu duggee ci campagne bi dinaa leen wax junj naa ko keroog ak menuisier yi li nga xam ni moom la ñu namb ci artisanat Diourbel mais en tout cas comprenez que man gëm naa ne artisanat moo war a tirer développement Diourbel moo war a tirer développement Sénégal mais à partir de Diourbel. kon boog jërë ngeen jëf maa ngi leen di sant di leen gërëm di wax ne incha allahu rabbi tàmbale nañ suñu campagne du ñu taxaw ba le 23 juin suñu borom may ñu ndam ñu ànd ñun ñëpp liggéey Diourbel liggéey suñu artisanat ba Diourbel leen aussi leen ko liggéey. dégg naa seen li ngeen wax yëpp ci wàllu convention yi xam nag suñu borom mooy dogal ñun waa Njaareem doomu Njaareem lu mu dugal loxoom rek mu barkeel parce que convention yàgg na am waaye ñu waa Njaareem kenn xam ko woon Sénégal daan na xam ni ko tey nag li ñu suñu borom defaloon ci 3FPT bi président Macky Sall taxawalee 3FPT dénk ko doomu Njaareem tey amul fooy taxaw ci Sénégal duñu tudd référence comme 3FPT loolu nag ñun waa Njaareem ñoo ko war a sant yàlla. convention yi incha allah su ma rak directeur Pape Modou Fall laa ko dénk mu ciy def liggéey bu mucc ayib li ma ko ci wax yëpp mi ngi ko ciy def mais incha allah rabbi wax naa léegi président que dinañ ko yaatal ba ci seen atelier yi parce que loolu moo ko tax a jóg. loolu moo tax président Macky Sall def ko def ci xaalis démb laa jógee assemblée waxtu wi démb maa ngi assemblée ñuy voté suñu budget ministre des finances confirmé ni incha allah dinañ ci def 10 milliards ci ay exercice bi ñëw loolu mooy wane ne président Macky Sall gëm na artisanat mais gëm na aussi emploi ak formation incha allah rabbi dinañ tàmbale suma directeur de sama conseil technique mi ngi fi Souley Kane incha allah dinaa wax directeur de l'emploi mu commencé mais incha allah dina gën a yaatu à partir du mois de janvier bu fekkee voté nañ suñu budget ba pare. kon boog incha allah ñu ngi leen jox rendez-vous très bientôt asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Merci conseil technique Souley Kane merci Doudou Danso.